ahlan wa sahlan wa marhaba assalaamu aleykum imaam Shafii ni ñu da'il ayyaama taf'alu ma tashaa'u bàyyil bési mu def lu ko neex tes ji matu ko de watib nafsan ida xakama alqadaa'u tey soo xamante ni dogal na ñëw na akub àtteem bul nekk di rëppi sa fit bi di juga ka dal déedéet na sa xel dara la sa xel rek ba tey ki nga xamante ni moo di imaam Shafii mu ni wala tajza li xaadisati layaali fa ma li xawaadisi dunya baqaa'u mu ni bul saalit mukk ci xew-xewi bés yi guddi yi lu mënti xew lu metti bul saalit ndax àdduna ak xew-xew yi mu àndal du sax ba faaw de déedéet wakun rajulan ala al ahwaali jalada wa chiimatuka samahatu wal wafaau na nga nekk góor yàlla dëgg ci tiis yi naqari njàqare lu mu tar na nga nekk góor nga dëgër te ànd ak toog waaye tamit sa màndarga ñi lay xàmme na doon ngay yaatu waaye tamit tabe lool tey matal kóllëre wa in kasurat uyubuka fi lbaraya wa sarraka an yakuna laha gitaau su fekkente ne bi say ayib say sikk dafa bëri lool ci mbindeef yi waaye tamit nga bëgg sa sikk yooyu am kiiraay lu ko muur ba kenn dootu ko gis nooy def ku ko bëgg a xam topp ba ci beneen moom Shafii ni la say sikk say ayib su baree lool ci mbindeef yi waaye nag nga bëgg a am kiiraay loo ko muure ba dootul fër nee na tasattar bis saxaa'i fa kullu aybin yugattihi kama qiila saxaaw mu ni say ayib soo ko bëggee muur fexeel ba suturloo nga muure ko li nga xamante ni moo di tabe ndax sikk bu mu mënti doon tabe daf koy muur bépp sikk boo mënti am tabe daf koy tabe wala turi lil aadi xottu dullan fa inna chamaatita al aadaai balaam noonu say noon bu leen wan mukk ak toroxtaane déedéet ndax say noon buñ amee li ñu bëgg ci yow bari la ndokk xamal ni mu woowaa nag nattu dikk loolu rek dafa doon kon nag say noon bu leen wan mukk ak toroxtaane déedéet ak lu métti wala tarju samaahata min baxiili ab nay bul yaakaar ci moom mu lay may mukk wala bokk muy taba ci sa kanam déedéet bul ko xalaat ndax fa ma fi naari lil zam'aani maa'un ku mar ak lu mar du dem mukk ca safara sax di fa jëlee am ndox déedéet loolu mënul nekk wa rizquka laysa yunqisuhu ta'anni sa wërsëg nekkul ni tey ak def ndànk moom moo koy wàññi de kon nag àndal ak dal rek waaye wa laysa yazidu fi rizqi al anaa'u tës ak coono gu bari nekkul ni moom mooy dolli mooy yokk wërsëg déedéet kon wërsëg foo mën a nekk rek mu fekk wala xusnun yaduumu wala surur amul benn njàqare boo xamante ni dafay sax ba faaw waaye tamit amul benn mbégte boo xamante ni dafay sax ba faaw wala buksun alayka wala raxaa amul benn wàncu feebar wala boog ak ñàkk buy dal sa kaw sax ba faaw amul waaye tamit ak yomb lépp di dox toog muy dox waaye tamit lépp bopp nga di ko dund ba faaw amul fenn ida ma kunta da qalbin qanuu'i fa anta wa maliku dunya sawa bu fekkente ne bi xëy na sax sa am demewul noonu waaye nag xol bi nga am dafa nekk xol bu doylu lool loo am doyloo da nga xam ni yow ak ki moom àdduna ak li ci biir yéen a yem képp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al-qanaa kanzun laa yafnaa doylu moo di trésor bi nga xamante ni du jeex wa man nazarat bi saaxatihi al-manaaya fala ardun taqiihi wala sama loo xamante ne bii reefo li ñuy wax reefo maanaam dee jot na ci yow mu wàcc sa bët amul benn suuf bu la mën a fegal rep di ko rep waaye amul benn asamaan bu la mën a fegal rep di ko rep dem rek wa ardullahi waasi'atun walakin ida nazala al-qadaa daqa al-fadaa suuf si yàlla si yaatu na lool waaye nag su ab dogal wàcce nekk ab dogal bu tiis lu suuf si yaatu fa nga nekk lu yaatu dafa mujjee xat ci yow lool kon nag imam Shafii ni da'il ayyaama taghdiru kulla xiini fama yughni an il mawti dawaa'u bàyyil bés yi ñuy woree saa su ne rek ndax dee moom amul garab ga lum efficace ordonnance bi lum efficace dee bu ñëwee rek ñëw kon sax loolu moom moo nekkoon bayt bi mujj ci qasida bi nga xamante ni imam Shafii
def na ko ci wàllum àdduna